parce que université en général dañuy wax ni rencontre yi fi am yëpp daje yi dafay nekk loo xamee ni français dañuy wax nit ñi di dajaloo ñu yaakaar ni ñi jàng tubaab wala ñu jàng arabe rek ñoo ko bokk alors que du loolu xam-xam bi du ñu jàng arabe ak ñu jàng tubaab kese. loolu moo tax ñun département linguistique bi langue et civilisation bi nga xam ne Keita moo ko jiite ak laboratoire linguistique ñun fu xam-xam nekk affaire làmmiñu réew mi ak batin nañuy liggéey kon fu xam-xam nekk dañ koy jëli ak làkk bu mu mënti doon nag ak làkk bu mu mënti doon muy làmmiñu réew mi muy itam tubaab di anglais même chinois dàquñu fenn xam-xam bi nañuy wër donc loolu moo tax tey ñu bëgg loolu ci sa ñëw bi te di encouragé aussi ñeneen ñi nga xam ne am nañu leneen lu am solo loo xam ne dañ fi ñëw pour indi ko ñu indi ko fi université du affaire du mbirum tubaab rek ak mbirum anglais université mbirum xam-xam la te xam-xam jëmul si làkk ñu di si gërëm bu baax a baax nag si sa teewaay bi ak si leeral li nga indi si mbind mi bu baax ak si li nga indi si livre bi gën dolli sëriñ ñang léegi na ñu bàyyi kàddoo gi public bi pour bañ a gën a guddal torop pour mën a am loo bëgg indi wala question laaj loo bëgg laaj ak yëpp sëñ Ousmane ngi nii ak sëriñ ñang ak Babacar ak keneen ak keneen. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag ñu toog fii ci seen tur ak ci seen sant ak xame bi ma xamee ak yéen bu ma duggee dama duggaale yarab ceddo moo tax waxuma defuma làkk moo fees dell ak xam-xam làkk woo gis ci àddina fees na dell ak xam-xam sëñ Moussa Ka woy na ko xam ngeen ko bépp làkk rafet na bu yee ci nit xel ma di tudd ci jaam ngor ga loolu bu ko bindoon ci anglais kon dina dem académie dinañ ko xam ci àddina man ni su ko bindoon mu nekk ci anglais ni ñuy def Robert Zimmerman chanteur nu mu tuddati chanteur américain bi ñu jox prix Nobel kon moom nañ ko jox prix Nobel ndax lépp a ngi ci biir boo déggee seeni wax ñoom wolof wala ñun wolof boo déggee suñuy wax di nga xam ne lu ñu wax xam-xam moo ne ci biir boo ne mbooloo mu boole seen doole mooy doole waaye mbooloo du doole xool ma tëggin woowu rek tëggin yu moo neex làkk tëggin yi ñooy neex boo demee ci pulaar tëgg nañu tëgg yoo xam ne wolof yëpp mën nañ ko yu moom moo ji baba moo ji bingal bona taama wolof yi xam nañ ko te xamuñu lu muy tekki riir ma moo neex boo demee ci Sédhiou nga dégg soose yi xam nga lu ñuy wax ñee ku jee ku le yaa saabu sabarang loo gis am na lu ko waral xoolal ma rek boo ci déggee rek xam li waral lu ne ci àddina waaye boo góorgóorloo dégg tuuti soose da nga xam seen xam-xam kii nag téere bi taxuma wax ci moom lay wax boo ko gisee ñu daje ci benn télévision yàgg na ñu wane ko mu daal ni Thierno la tudd man kii xam na boppam sans portable sax ma lu ci nekk Thierno Lo moom laa bind sans portable pour xamee ko moom ndax loo bi sama jàmm la fan yii damaa nekkoon ci bind ci wolof mbooram ak mbatitam am na yu bari am na loo ci maye ci Facebook ñu bari jàng nañ ko dama la wone rek fu nu jógee ca mesare gu jëkk ga mesare googu sax am na mesare fii mesare yaa ngi fii xandaalu ba jaar fi ñuy wax Càdd bàyyi fa ay butéel ak xandeer def nañ fa 954 ans ci lu mu wër ba ñëw fii empire du Ghana Soninké yi tabax ko def nañ fa 524 ans empire du Ghana ñu di ko Wagadu loolu il faut réew mi xam ko ñu xam ne réew mi di ko tabax yàgg na wala fi foofu lañ jógee def nañ 76 ans di wëndelu ba ñëw ci li seq ñaari dex yi ba ñëw fii ñuy wax waalo fii ndox mi walwalee waalo fa ndox mi walwalee foofu lañ samp laf loolu histoire la waaye kii ceddo gi mu wax moo ma neex ndax mooy sunu aada ndax boo demee Japon le code du Bushido moom la japonais am ba boo amee lu la metti loo mun la faj nga xalu waaye ñun xalu daganul ci ñun boo demee en Europe le chevalier en Europe jikko la
jikko la dafa am lu muy bañ dafa am lu mu dul def le chevalier en Europe le code du Bushido au Japon le code du ceddo au Sénégal le code du ceddo xam nga lu mu ëmb ceddo du wor du fen du daw du dëpp du daay moo tax dama ci bindul tuuti léegi bi ma toogee ma ne xam-xam du jiitu ci kem mooy doomu aadama xam-xam du jiitu ci moom jikko fu mu jiitul du jag jikko fu mu jiitul du jag ceddo jikko la yoo xam ne yu kowe la adduna ak alaxira moom mu ni mooy ceddo kon nag il faut ñu déglu ko jikko yi moom la yor te am na lu ma xam ci moom am na lu ma xam ci man am na lu ñu xamante am na fu ñu xamante te lépp pour réew mi la ndax fu ñu toggee xam-xam di ko jëm a tasaare ku fa tànn pour wane sab téere ak lu ma ëmb def nga lu rëy doon ñaan yàlla suñu borom téere bii yéen ma ci gën a mën a wax ndax li ma ciy waxoon naa ko pare moom xam na ko bind naa ko ba def ko ci Facebook pour wane ko ba mu ko génnee mu ngi sama kër waaye def naa ko ci Facebook ci wolof laa ko def pour présenter livre bi wax ne livre bi ku ko bind xam ne li mu bind xam ne ci ki mu bind xam ne li tax mu bind ko moom mi ndax mooy moom ndax suñu reenu Sénégal reenu ñëpp laa wax reenu wolof ba jaranke joola séeréer pulaar ak koo mën di gis ci réew mi reenam mooy ceddo pël bi nag mooy wax damay sant yàlla di sant ñi nga xam ni waa sàmm làkk yi di nuyu Adja ak waa IFAN yëpp di ñëw ci Serigne Souleymane di ko nuyu di ko sargal di nuyu Baye Ousmane laa koy wooye ndax mooy denc sama ndey junj doy na boroom xel li tax jataay bi tax fii ñu ko defee di suru Baye Cheikh Anta gannaaw bu mu eggalee liggéey ba ca tugal ca la ñu nase ay gone ay étudiants xamoon nañu xel di benn réew bu te suqaliku gërëm sukkandiku ci ay lakkam ba mu dajalee lépp wan leen yoon wi ca la ñuy daje di nas di docci ba yàlla def ñu génne téere bi njëkk ci wolofal tudde ko Icib Wolof am na ñu làqu yàlla woy suusal kaw ku ci mel ni professeur Assane Sylla ak ñu demee noonu Mamadou Dia président moo móol téere boobu ci junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett 1958 Massamba Sarré bokk na ci étudiants yooyu doyen des ambassadeurs Cheikh Aliou Ndaw moo ci gënoon a tuuti Saliou Kandji président Ablaye Wade bokkoon nañu ci groupe boobu nga xam ni ñoo njëkk a nas génne téere bi ca gannaaw ba ñu génne téere bu ñuy wax Deftere Pulaar ndax dafa yoon ni ko sama mag Babacar waxee rek dafa am fu mu jaar kon ñooñu war nañ leen di fàttaliku sunu yaay soxna Anam Fall yàlla ko yàlla may wér bu yàgg ji ñooñu ay cëslaay lañu ci réew mi bu mel ni sëñ Ousmane li mu def mi ngi tudd guddi booye waaye man it dama doon taqale rek ndax di doyloo ruusit yi mag ñi di ruusal ma ciy jël di doyloo waaye du ma bindkat maa ngi jéem na mu mel ni bi ma yëree téere bi ndax jox na ma ko ma doon ko waajal waaye daf ma ëlëm dama ubbi rek ndax man noonu laay def bu ma jëlee damay ubbi rek fi ma daj ma dàmbale fa xool ba xam ndax damay wéy ndax damay delluwaat ginnaaw loolu dafa bokk ci fee bi bindkat ak jàngkat bu mel ni bi ma xoolee xët juróom-ñett fukk ak juróom jàpp juróom-ñeent fukk dama loolu rek doy na jàngat ci lan laa dal ilimaan ki nga xam ne dafa am cër ci kéew gi ci société bi ilimaan boo doon xutba ci laa daj ba topp xutba ilimaan bi ba siyaag ma ne waaw man di ilimaan bi de dafa mel ni
la Cheikh Aliou doon wax ba muy woy Cheikh Anta borom xam-xam tigi xel ba day jiitu jamono bu ni wax ba wax dañu xoolaat suñu bopp lu tubaab bi introspection xoolaat civisme citoyenneté sécurité corruption loolu lépp imaam xutba ko ci xutba gi mu mel ni caddo bi nag dafa solaat mbubbam nàmp suñuy mbatit xamaat suñuy boor mën a waajal daje ma mel ni sëñ Ousmane bi muy wax junj na loolu ci liy téere bi càmbarkat la dafa mel ni taxawaay boobu la taxawee ba génne ci ñetti pàcc tubaab bi arab bi ceddo bi tubaab bi arab bi ceddo bi waaw ba ni léegi ci loolu ndax dafa am lu xew lu ko Baye Ousmane def Baye Ousmane dana fippuwul waaye man pour man dafa fippu wala bu fippuwul it mu xam boppam ba deretam julub ba mu am lu mu war a jal ndax lañ ko góobloo woon jox ko cus muy nam ñu sol ko batit sol koy baax sol ko boor bu dul boppam ba mu gimmee rek la door a xam ne moom wax dëgg yàlla xam na boppam lu Cissé bi mu wax na ko yàlla way fa suuf si comme nee na ba léegi nga yóotuti pëfet na fekk pépp tege ci sa tëgët kon nag ñun dañoo amoon fu ñu doon jaar ci ceddo gi la sëriñ bi balaa ñëw ceddo bi lay dalal ceddo bi koy dalal mu yor as satalaam comme ça maam ñoom ak as sijaadaam ak téere bi ak taalibeem loolu dong la amoon di boo xaymaa li mu yor yëpp matul ñaari junni fekk ceddo bi yor na lépp yor nay gétt ak lépp ñu dogal ko tool dalal ko jox ko soxna waaye nan ngay mën a jële nag di bindaat sa boor tàmbalee ko ci cëriñ gi te ba ceddo gi mu tane kon nag war nañu seetaat suñu bopp. maanaam université du pour rek ñi def ay doctorat ak yooyu dañuy soxla lu mel nii li ceddo def tey lu rafet la. li Babacar wax li muy wax mu ne wax ji li ci neex mooy tëggin wi loolu de maa ngi koy effectivement maa ngi koy dëggal ndax bi ki waxee ba léegi Souleymane bëggumoon sax nga pare dëgg su ma sañoon nag lii aji wax naa Babacar dañ koy invité maa njëkk fuuf sama mag la damay njëkk fuuf maa koy yóbbu invité sama cours master laa koy invité waaw ak littérature orale bi nekk fac lettres fa laa koy yóbbu IFAN dafa ndaw amphithéâtre laa koy yóbbu fac lettres li ma nekk aussi ci li Babacar wax mooy ceddo aayul fañ ko bëgg a dëkkalee moo aay loolu nag mooy li ci gën a important ci éducation parce que ceddo bi dañ ciy wax lu bëri dañ naan ceddo rek même sama étudiant sax dañuy jum naan nu ko waxee naan xawma le pouvoir ceddo li ñu wax lu ñaaw te c'est pas ça waaw dafa am yoo xam ne du exemple ñu koy wax nag di ko moomale ceddo yi te du loolu effectivement donc laaj na moo tax man la laaj na ñu dem ci amphithéâtre yi expliquer aux étudiants yi lan moo koy def parce que ñu mën koo faram-fàccee parce que français bi du aay parce que dañuy ni ñu ko waxee firi bi ci français aayul ndax day tax mu gën a asaaroo mais nañu tàmbali ci sunu làkk li may waxee léegi di ree prof français la effectivement mais Cheikh Ndaw bi ngeen tudd léegi moo ma jàngal anglais lycée Malick Sy damaa toog dégg muy def conférence rek ci affaire mbatit rek ma daal di changer sama sujet commencé jàng ay léeb ak ay taasoo ay bàkku ak yooyu Lamine Mbaye mi aussi Elimane Aïda mi nga wax aussi ku baax la ndax ba mu bindee guddig Mboyo ma laaj ko dafa andi ñëw ba IFAN jox ma ko daan koy dédicacé waaw te saa ñu wootee quand même mu taxaw fi donc dama leen di sant li ngeen nangoo ñëw taxaw université te di leen ñaan tam bu ñu leen wooyee rek bu jàppandee rek ngeen ñëw jàppale ñu parce que ñun suñu njàngale bi du mat tant que li ngeen di def du ci bokk maa ngi daaneel parce que bëgg maa sori trop di leen jaajëfal